salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi baaxoo di ñu topp ci suñu ay émission sunu yaakaar amati nañu mbég bu rëy ñëwaat tey ji ci suba séddoo ak yéen indi ay leeral ab njàngale tuuti ci li nga xamante ni moom moo di Pâques lu mu doon màggalu bésu Pâques mooy lan ci taalibe Insa bi ni ki ay taalibe Insa ni ma koy waxee dañuy faral di bëgg leeral li nga xamante ni moom la ñuy dund ci xew-xewu jamono li ci ëpp te ñàkkul ne ñu bari ci yéen a ngi dégg ñuy wax waxu Pâques waaye dëgg-dëgg ndax xam ngeen lan mooy Pâques kon jukkee ci injil ak ci mboolem téere yu sell yi ci bible bi kon dinañu bëgg indi tuuti leeral ci loolu ci maanaam feetu Pâques walla màggalu Pâques di màggalub bés bi nga xamante ni si mu ngi fekk cosaanam sax si bi nga xamante ni waa bànni Israël waroon nañu génn réewub Misra te yàlla joxoon foofu ab ndigal Muusa yonent yàlla Muusa ngir mu mën a jël ab xar gàtt rey ko jël deret ja takkal ko ci buntu kër ya ci ñaari poto yi ñaari jeng yi ak ci kaw buntu ba mu amoon lu mu doon tekki yàlla ne woon Muusa su ko defee su malaaka mi ñëwee malaaka mi dee mi nga xam ne dafay ñëw ngir boom waa bànni waa Misra rey képp kuy taaw ci réew Misra bu ñëwee dina jéggi seen kër kon Pâques foofu la fekk cosaanam te gannaaw loolu nag yàlla wax waa bànni Israël dee leen def li ngir di fàttaliku lu rëy lii ma leen defal waaye tey ci suñu jamono ni ki ay taalibey Insa jukkee ko ci injil kon mën nañu gis li nga xamante ni moom mooy Pâques waaye li ma bëgg wax rek mooy màggalu Pâques moom moo jiitu moo ëpp solo moo jiitu ci dundub taalibe Yeesu yi ndaxte moom mooy matalub kéemaan yi nga xamante ni walla dig yi nga xamante ni moom la yàlla dige woon jaare ci yonent yi déglul ci linjilu Luk saara ñaar fukk ak ñeent tàmbali ci aaya ñaar fukk ak juróom benn bi nga xam naa gannaaw bi nga xamante ni Insa daaj nañu ko ci bant ba mu faatu ñu suul ko te sa ñetteelu fan ba mu dekki am ay taalibe yu doon dox di ñibbi seen dëkk cosaan lu tollook fukki kilomètre ca fa ñu jóge woon Yerusalem te ci kaw yoon ci biir yoon Insa dab leen déglu leen li ñu kàddu gi wax mu ne noonu Yeesu ne leen yéen daal yéen a ñàkk xel te seen xol yéex a gëm li yonent yi yégle woon xanaa du almasi bi dafa waroon daj loolu lépp boobu coono te dugg ci ndamam noonu mu tàmbalee ci yonent yàlla Muusa ba ci yonent yépp tekkil leen li mbind mi wax lépp ci ay mbiram kon taalibe yi dañu waxtaane li nga xam ne moom moo xewoon maanaam faat ka ñu faatoon Insa daaj ko ci bant ak mu dekki ñu doon ko waxtaanee mu doon leen yéemoon ñu ko doon waxtaanee te ci gannaaw loolu nag la leen Insa dab feeñu leen ci yoon te xàmmewuñu ko mu di leen wax kàddu yi di leen fàttali li nga xam ne ñoom xam nañu ko ba noppi kon ngir taalibe yi Pâques màggalu Pâques mooy fàttali ndam li nga xamante ni Insa amoon na ko ci kaw dee amoon na ko ci kaw seytaane mooy dee ñu nëbb ko ñu làq ko te sa ñetteelu fan ba mu dekki te loolu mooy misaalu ndam lu rëy li nga xamante ni moom la ñu am waaye mooy tàmbali pour taalibe bi dund bu bees maanaam beneen àpp bu bees mu nekk lu am solo Pâques màggalu Pâques di màggal gi ëpp solo ci dundu taalibe Insa yi ndaxte mu ngi fàttali dekkib Insa almasi bi Yeesu ñu koy teg ci gannaaw ëllëgu maanaam bi nga xamante ni def na reer boobu ak ay taalibeem te ñu fàttali ni dafa waxoon yëgaloon ay taalibeem ne dinañ ko mu ngi dem Yerusalem
dinañ ko jàpp dinañ ko jébbal borom doole yi ñu toroxal ko dóor ko rey ko suul ko te bu defee 3 fan dina dekkiwaat. kon ni ma ko waxee loolu moom mooy Pâques mooy li ñuy fàttaliku. Pâques dafa sanc ay reenam ni ma ko waxee dafa cosaanoo ci waa bani Israël ni ma ko waxee léegi ci ba ñuy génn réewu Misra te yàlla waxoon leen na ngeen def li ngir fàttaliku ma. waaye ci biir loolu li mu doon misaal mooy ñëwub ki nga xamante ni moom mooy musale. ndaxte biñ koy def ci réewu Misra yàlla daf leen ko waxoon ngir wax leen ni lii ngeen di def ngir mucc ci dee ci ki nga xam ne dafay boome. ñu gëmoon yàlla ba defoon leen yàlla wax waaye mbote gàtt gi nga xam ne moom moo waroon wuutu du woon loolu misaal la woon dafa doon wundu Iisaa almasi bi waroon ñëw ngir joxe bakkanam ngir jotaat nit ñi jubalewaat nit ñi ak yàlla. mu nekk loo xam ne dafa jara bàyyi xel te ñu gis ni Iisaa ci boppam dafa wëlbatiwaat maanaam dafa matal li nga xamante ni moom la ñu doon fàttaliku moom la ñu doon màggal ci biir bànni Israël. bu ñu xoolee ci linjilu Màcc ci saar 25 tàmbalee ci aaya 12 mu ni sa bés ba njëkk sa màggalub ayu bés ya bésu mburu yi amul lewir ya taalibe dikk sa Yeesu ne ko foo bëgg ñu waajal fa reeru mucc bésub mucc ba. kon ñoom waa bani Israël loolu lañ ko jàppale woon màggalub bésub mucc ba ndaxte bés boobu la leen yàlla musaloon ci malaakam dee mi doon reyee waroon biir Misra di rey ñëpp. Iisaa Yeesu ne leen dem leen sa dëkk ba te ngeen àgg ba fa diw ne ko sëriñ bi nee na sama bés dëgmal na ci yow nag laay màggale bésub mucc bi maak samay taalibe def na leen Yeesu sant daldi waajal reeru bésub mucc ba jant soowee Yeesu dikk di reer si moom ak fukk ña ak ñaar. naka la ñuy lekk mu ne leen maa ngi leen koy wax tey kenn ci yéen moo may wor. kon Yeesu xamoon na déjà li waroon a xew. Iisaa mu ne leen kenn ci yéen de moo may wor. taalibe ya tiis lool ku nekk daldi ne ko mbaa du man asang bi. Yeesu ne leen yabandoo ak man loxoom ci ndab li kooku moo may wor. doomu nit kee ngi dem moos noonu ñu ko bindee woon ci yonent yàlla yi niñ ko bindee woon. waaye wooy ngala ki pexe mi ñu koy woree doomu nit ki di jaare kooko de bañoon a judd sax moo doon gën ci moom. kon Iisaa xamoon na li nga xamante ni moom waroon ñëw te bindoon nañ ko itamit li nga xam ne moom la almasi bi war a daj. moo tax ci bi may tàmbali ci saar yi ma njëkkoon liir bi mu deewee ba dekki ba feeñ taalibe yi mu leen wax daal yéen a dëgër bopp yéen ñàkk xel te yéex a gëm li yonent yi waxoon te loolu yépp yonent yi waxoon nañu ko. naka ñuy lekk nag Yeesu jël mburu yëkkati kàddu cant dagg jox taalibe mu ne leen jël leen lekk lii sama yaram la. mu teg ca jël ab kaas yëkkati kàddu cant jox leen ko ne leen naan leen ci yéen ñépp ndax lii mooy sama deret ji fas kóllëre gi te nara tuurul ñépp ngir njeexitalub bàkkaar. maa leen koy wax ginnaaw ci tey dootuma naan mukk ndoxum reseñ mi ba keroog may naan maak yéen ndoxum reseñ mu bees ca sama nguurug baay. kon bés bi bu ñu xoolee dañu wax ni dañ ko Iisaa mu ngi ko def
ngir fàttaliku maanaam bésu mucc gi nga xamante ni amoon nañ ko yàlla defoon nañ ko si biir waa bani Israël bi ñuy génn Misra. waaye Insa dafa ñëw ngir matal lépp li nga xamante ni yonent yi waxoon nañ ko kon li nga xam ne daf ko doon misaal muy Pâques boobu Pâques waa bani Israël boobu dafa ñëwoon ngir matal ko te si guddi yooyu la ko def. waaye bi mu koy jox ay taalibeem lii bokk na li mu leen wax def leen lii ngir fàttaliku ma waaye mun leen lii mooy màndarga deret ji nar a tuur sama deret ji nar a tuur ngir fas kóllëre gu bees ngir ñu amaat départ bu bees. kon loolu mooy Pâques si taalibe Insa bi dafay am solo ñu mën di ko fàttali muy jóge si baatu hébreu bu ñuy wax pacha muy tekki jàll donc mu nekk lu am solo. kon ñetti fan gannaaw bi mu faatoo ay jigéen dañoo dem ca fajar sa ñetteelu fan ba ci bàmmeel ba ngir xooli bàmmeel ba waaye bi ñu ñëwee ñu fekk bàmmeel ba amul dara ñu fekk ne néew almasi bi nekkatu fa waaye fekk nañ fa laxcaaya maanaam càngaay yañ ko sàngee woon fekk nañ ko foofu mu doon misaal dekkib Yeesu. waaye dekkib Yeesu bi ñuy màggal niki Pâques du rekk ab maanaam aada du rekk Pâques du rekk ab aada walla ab xew-xew boo xamante ni dañ koy def rekk boo xamante ni traditionnel la déedéet dëgg la bu wér peng buy méngale buy fàttali buy màggal ndekkiteb Insa te mu am seedew ay taalibeem yu tollook 12 yi mu tànnoon waaye lu telloo ak 120 nit yu doon ànd ak moom. waaye si jiirub fan yi nga xam ne Insa dekki na mu feeñu lu tolloo ak 800 nit yu ko gis ak seen bët te dégg ko ak seeni ay nopp. te ñaari taalibe yi nga xam ne ni ma ko waxee woon si bi may tàmbale ñu ngi doon ñibbi si seen dëkku cosaan te Yeesu daboon leen si yoon ñu gis te dégg te Yeesu fàttali leen li nga xamante ni moom la leen yonent yi waxoon. te foofu lay jeexalee si kàddu yooyu lay tàmbale woon si lay dellusiwaat si Linjiilu Luk. taalibe yooyu bi ñuy ñibbi amoon njàqare ndaxte dañoo yaakaaroon ne Insa almasi bi si jamono jooju dafay ñëw samp nguuram maanaam comme que dañu nekkoon si colonisation romaine maanaam waa Rome ñoo leen nootoon yilifoon leen coloniser woon leen kon ñoom dañoo foogoon ne almasi bi dafa war a ñëw indi jaasi ay fas xeex ngir dàq waa Rome. kon bi ñu gisee ne jàpp nañ ko daaj ko ci bant rey ko suul ko kon seen yaakaar dafa daal di tas ñoom ñëpp nañu tasaaroo ñaar ñi nga xam ne ñoo bokkoon dëkk àndandoo nag di dem di ñibbi ci seen dëkk te di waxtaanee li nga xamante ni moom moo xewoon ci jamono yooyu di ko waxtaanee ci seen yoon. te bi ñuy dem ci yoon wi di waxtaanee loolu Yeesu dab leen ci yoon te dinaa ci jàng tuuti rekk ngir ñu xam fan la waxtaan wi tàmbalee. ñu ni ndekete sa bés boobu ñaari sa taalibe yaa nga woon sa yoonu dëkk ba ñuy wax Emmaüs digganteem ak Yerusalem wara tollu ci 10 kilomètre ak benn ña ngay waxtaane mbooloom xew-xew yooyu. naka la ñuy waxtaan ak diisoo Yeesu ci boppam dab leen ànd ak ñoom teewul seeni bët tëlee ràññee ba ñu koy wax xàmmee Yeesu ne leen lu ngeen di waxtaanee nii ci yoon wi ñu daldi taxaw seen kanam lëndëm ndaxu tiis. kenn ci ñoom ku ñuy wax Cléopas ne ko
xanaa yow rek de yaa dal Yerusalem te umpale li fi xew fan yi. Yeesu ne leen lu fi xew. ñu ne ko mbirum Yeesum Nasaret mu doonoon ab yonent bu màndargawu ci jëf ak ci kàddu yàlla ak askan wépp seede ko. waaye sunuy saraxlekat yu mag ak sunuy njiit ñoo ko teg ci loxo ngir ñu tëj ko ateb dee daaj ko ci bant. ñu nag dañoo yaakaaroon ne mooy jot ci bànni Israël. loolu lépp teewul ñu ngi ci ñetteelu fan ba mbir yooyu amee ba tey. ay jigéen ñu bokk ci ñun nag ñoo ñu jaaxal ndax ñoo njëlu dem ca bàmmeel ba waaye fekkuñu fa néewam. ñu dikk ne ñu ay malaaka leen feeñu xamal leen ne Yeesoo ngi dund. ñenn ci suñuy àndandoo it dem nañu sa bàmmeel ba fekk ko noonu fekk ko na ko jigéen ña waxee woon waaye moom gisuñu ko. ci kaw loolu mu ne leen yéen daal yéen a ñàkk xel yéen a naqari xel ndegam ba tey gëmu leen mbooleem li yonent yi waxoon. xanaa du faw almasi bi daj boobu coono door a dugg ci teraangaam. mu tàmbale nag ci yonent yàlla Muusa jaare ci yonent yépp tekkil leen mbooleem lu mbind mi indi ci mbirum almasi bi. kon lii la moom lañuy fàttaliku muy màggalu Pâques. mbooleem li nga xamante ni yonent yàlla yi waxoon nañ ko ci almasi bi te almasi bi matal ko mooy Pâques. di fàttali taalibe yi waaye di fàttali suñu mbokk yépp ne dañuy màggal bés bi nga xamante ni Iisaa dekki na génnaat na ci biir bàmmeel ba ndaxte dee mënu ko woon a téye. kon mbokk yi ñàkkul ni daan nga dégg Pâques xamu woon luy Pâques lu mu firi waaye Pâques dëgg-dëgg ni ma ko waxee mooy fête walla mooy màggal gi ëpp solo ci dundu taalibe Iisaa yi. ndaxte kat bu Iisaa desoon ca biir bàmmeel ba génnul ca bàmmeel ba ñu nag ñi ci des ñépp ñooy yam anam suñu ngëm day niil. ndaxte ngëmu taalibe Iisaa yépp mu ngi wékku ci jaloore ju mag jooju nga xamante ni dee mënul woon téye Iisaa. te moo taxoon Iisaa wax ay taalibeem ni maa ngi dem ci kër ga nga xamante ni fa laa jóge woon waajal leen fa ay bërëb te su ma noppee dinaa dellu si jël si leen ba fu ma nekk ngeen nekk fa yéen itamit. te bu ko dee téye woon kon du mën a matal dige boobu mu dige woon. kon mbokk yi màggalu Pâques mu ngi fàttali mucc gi ñu am jaare ko ci dekki gi nga xamante ne génn bàmmeel gi nga xamante ne almasi bi Yeesu génn na ko ci bàmmeel ba. mbokk yi xarit soppe yi yéen ñi saxoo di ñu topp ci suñu ay émission sunu yaakaar kon tey ji lii lañ leen indiloon ci Pâques. lan mooy Pâques lan mooy màggalu Pâques mooy màggalu bésu mucc yi nga xamante ni Iisaa def na ko may na ko itamit képp koo xamante ni jébbalu nga ci moom bu dellu see dina la jël si te foo mu nekk di nga fa nekk itamit ak moom. jërë ngeen jëf di xanaa ñaanal sama mbokku taalibe yi pagub jàmm yàlla defal ñu ay ngëneel waaye itamit yàlla jàpp suñu xel ak suñu xol ak suñu ay bët ñu tekk ci jaloore ji nga xamante ni Iisaa def na ko. te di ñaanal itamit seen mbokk yi xarit yi di yaakaar ne kàddu yi dina tax ngeen gën a xam lan mooy Pâques ak lu mu wund. jërë ngeen jëf dina yàlla sàmm te barkeel leen te ni ngeen baaxoo di ko def seeni ay laaj dinañu bég lool ci indi leen ci ay tontu ndaxte lépp
li ñu bëgg waxtaanee te dëgg-dëgg xajul ci vidéo bi waaye su ngeen ci amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj ci suñu ay numéro ci WhatsApp te dinañ leen ci indil ay tontu di leen wax jërëjëf ne leen yàlla sàmm barke leen yàlla defal leen jàmm yàlla defal ñu jàmm yàlla def jàmm sotti ko ci suñu réew ñun ñëpp jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen émission sunu yaakaar na leen yàlla sàmm te barke leen